Assalamualaikum la famille keur bir ci saison 2 série borom xol yu toje ñapaxu nan tabi tambali wat na sama gaay goor ñi nga xamne seen fuñu romu jigeen jéggi jall lañ ci xam jigeen ñi nga xamne seen fuñu romu goor jéggi jall lañ ci xam série bobu mo déglu ci wat mais nak amna ay jàngal ci bir amna ay sew sew titre bi mo doy waat mi lan keur bir ci goor ñi nga xamne ci dañoo yaq seen xol ak jigeen ñi nga xamne ñoo yaq seen xol goor ñi yaq nañ seen xol ba fuñu romu jigeen teddé lañ ci xam jigeen ñi amatu yermane ci goor ñi ba tax gis nga affaire yépp ba jaxoso ba Samba Fall Abdoulaye ëmbël jabaram ñu ne diita way mu ray ko duggal ko prison samsi din ay tak kin bu ñu bëgg ci adunaam yag ko rété tax mu dañ xey di def lu ko diex ak ex samba bu jé ci su delu mu tak ko indi tek téwul gis nga ko mu ta dund ak mom nak lan suru mariasam ci lañ yak ampi bi mu amon ci jabaram muy lan jël xaritam bi mu dala andal mu koy soutenir bo ba légui takal ko meurtre tej ko ci kasso bi rahmatullah gis ngeen ko mi ngi joy lolu prégul ex sam bi nga xéne ci ne ben la mbeut la bo jigen iri la ci xam ak xoxatal ñew tek ko ay menaces yu metti metti ki nga xéne ci ne modi aïssatu amatul jamm jamono ci ndax mu ta dund bi ndax lan ma Samba Fall mi nek biir kosse bi Aïssatou mo ci meuna genn ki nga xamni mo rahmatoullahi ndax rahmatoullahi dafa tapet ci nga xamni dama extend ba tax munu ko neutraliser munu fexé ba genn ci mom a 100% do lu metti ci mom trop mais gis ngeen ki nga xamni ci nak modi Abdoulaye mu lank neena du bayyi sey jamori ku ne da nañ la jima yakal sepse gis ngeen ki nga xamni ci modi sir jamono ji mi ngi dund ak soxna lu neex soxna gis ngeen ko dafa defon erreur bu reey reey muy lan japp ne goor ñi mom da nga wadi ñew rek di len jox sa bop fo toll far dajé mbeuti mu melni Abdoulaye mu japp ko teegal ko ba yaraw tang mu sanni ko won ginnaw faletu ko tay ji gis ngeen ko sil japp ko indi wat ci aduna nak ko defar nak ko genn ci nga xamni ci la nekkon dundund mais gis ngeen ko Abdoulaye du ko baye ben yoon Abdoulaye imbécile la ci biir série mom lu may kenn dara ko jep nga de mais ngeen gis ki nga xamni modi ma dem ak Papi Fall ñom nañu bëgg japp ci aduna moy xey suba ba ngon di wër jigeen buñu fanano ku japp tay suñu japp ka ci res motax dañu japp ba japp jinne ku ne la nga jappon di mu xamoo fu nekk da nga xey rek gis ko sa wet ba la ngeen jekkal da ngeen xey fekk seen mor jaay gëna mes nak ciowle jeex buñu leena baye ñepaxu mu metti mi gaay daal seen dund gi ñu ko jappé yom na trop am sey rek man nak seyum kasse mo xomul luma defal ci dund mo jomal jomal ci ni keur gëssé dal carrément doyna war mi ngi seen xéxé ci modi Alice mom jamono ji mi ngi dund lu metti mbeugël gi am ci ma Samba Fall afoué ko ba ma Samba Fall dugg prison muy teddi ko gënt mu nekk ak Ramatoulaye mi ngi xéxé ci modi nekk en couple lo do lu doy war mbeugël bu nekké sa xol nek vraiment wané ko ci bang koy man ndax bisma na ñu nga soxla ko wané té lo ko mëna wané tay ji mo dal ki nga xéxé ci modi Alice taxna tay mi ngi dund lu metti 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 xamul naka lay lijeenté bobule affaire mais nak carrément ki len wara yeureum yeureum ko len ko moy roger roger dox bu werr la yor dox bu werr nak loko ñapaxul ñapaxul do tax mu doyal jamono ji mo nana ñapaxul ñapaxul bu tuddi ci gogné ak gogné mom dutuko am dara dem tubey jum sol mu waccal bofu tuddu ko tay carrément dal keur bir sebi non ren nar na gëna neex nar na gëna bari affaire nak gisene fiñ xesi modi masam masam ba amut xalaat ci jigen jigen jipp la bëgg di jël comme rom keuf yu balé mom amut éducation séro ci walum fam té jigen nak dañ ci amum yar wax deug yalla xalé yi ma sha Allah ñepp jongo ñepp neex waye mëno jël lepp da ngay jël li jox sa morom jël la ci dess ku ne jël la ci am ku ne jël la ci am ku ne jël ci sa wërsak dem ak mom ci sama gaay ya ñu and ak ci kër police diko tax diko fam faccé bo le ko ak amru bu neex nak ëdd lepp té ra nga la kaforé jangen jëf abonné leen da ngay like video bu baax baax bu ngeen koy faté.